ju góor li wóor mooy doomam ju góor jooju mooy doon na yonente gi man naruma am lu doon na nubuwa gi ci moom. xol bi nag neexatul mu naqari ko lool waaye ci jamono ji mu ko naqaree nag foofu fi la am yu xew. soxna si ne ko daal man mënatuma dëkk ak Haajara ak doomam. Ibrahima ne yàlla digaluma ci dara foog ngeen dëkk ñuy dëkk bee fiiraange jàpp ko mënatul daal supporter ndaw seeg doom ji. yàlla wax yu Ibrahima ne ko sa jabar ji ku mag la sa doom ji ku rëy la te histoire bu rëy moo ne seen gannaaw te du fii yóbbul leen fa ñuy amee histoire nga teg leen fa ñu dëkk fa nga bàyyi leen fa. mu waral leen ci gëlëm daldi jàll juróom benni téeméeri kilomètres yi dugg Saudiya. tuddutoon Saudiya Hijaz la tuddoon bale boo tudd Tihamata ñooñu ko geer ñoom ñoo ko geer ba nangu ko tuddee ko seen bopp waaye Hijaz lañ koy tuddee muy Makka jaar Jidda jaar Rabiq ba jëm yéen boo jëm Madina loolu yëpp Hijaz la tuddoon. ba mu ko yóbboo ba ca dégre ba ca Makka foofu néegu yàlla nga fa woon daanu na àllu kert ndeg ma fa nekk mu wàccee leen fa jox leen tuuti ndox ak tuuti tàndarma te ne mu ngi dem. Hajara ne ko moo yonent bi koonuy bàyyee mu ne ko yàlla. mu ne ndax moo la digal lii mu ne waaw mu ne kon demal moom mi la ko digal du nu bàyyi. Ibrahima dem ba mu demee ba dugg ci xur wi xol bi nag daldi metti ab seetam ak taawam ma ngi leen bàyyi ci àll bi nar a dem ci la ñaanam googu ñu jàngoon démb bi mu naan yàlla wàcce naa samay doom ci xur woo xam ne bi waadin ghayri zi zar'in inda baytikal muharram rabbana li yaqimu salaa waj'al afidatan mina naasi tahwa ilayhim mu loolu lañ jàngoon ci darsu démb bi. noonu la Ibrahima wàccee foofu Hajara daldi ñibbisi mu ñibbisi nag yàggul rek ñeenti waxambaane toyom daldi ñëw rek ne ko salaamu aleykum qaalu salaaman qaala salaam mu ne bismillah gaa ñi dugg toog Ibrahima nag di leen xool seen tànk yi taxut suuf ñaquñu amuñu waruwaay fan lañ jógee lii nekk na ci moom kéemaan waaye mu ne du dara gan lañ rek mu ne jabar ji kon nag xam nga gan moom bu ñëwee rek bàyyil xel ne xiif na ku am gan da ngay ñaaw njort waaye gan ñëw rek nga yaakaar ne kii xiifut yow mënoo gan mu ne ko gaawal léegi mu daldi rey wenn yëkk bu ndaw ba mu ko reyee taal matt mu ne duñ ko togg nañ ko wàjj moo gën a gaaw ñu taal matt mi rek teg ca nag sël yëkk wa di ko wàjj ba mu ñor mu lëngatoo ko mook jabar ji ñoom ñaar rek fi nekk ñu ngi ko lëngatoo ñëw tegal ko gan ñi ne bismillah indi ndox mi dal di ne lekk leen dal leen di ëffal nag dem taxaw nalee gaay toog rek lekkuñu. Ibrahima xel mi daldi ñaaw nag nit ñi mbaa nit lañ kon mbaa duwuñu malaaka mu mag mi ne ko ñun duwuñu nit duñu lekk ñun malaaka lañ. Ibrahima tiit lool awjasa fi nafsihi xiifa mu tiit lool ndax moom dafa xam luy malaaka wàccam ci kaw suuf simplul bu ñu wàccee rek danañu indi mbugal alak aw nit wala ñu jël roxo. Ibrahima tiit nag ci wàccug malaaka fii ci moom mooy lii dee du jàmm. ñu ne ko laa taw jël yow bu ci jàq ñun jëm si wuñu fii ñu ngi ñu yónni ca def ko ci bàkkaar yi yële ca Jordanie juróomi dëkk la yu ñaan Sadum ma nga ca Baharul Mayit la mer morte foofa
la ñuy yónni waaye du fii de Ibrahima xel mi dal ne moom jëmatuñ fii waaye ñu nga jëm fale mu ne waaye fale itam ka fa nekk sama doomu mag la moom la fa yàlla yónni muy Lóot mu ne inna fiha lootan nga fa ngeen dem di leen alak malaaka mi ne ko ñun xam nañ ka fa nekk waaye danañ leen musal ñoom ñépp nag lu may jabar ja dana des ca mbugal ma de noonu la malaaka yi tàggoo di dem buur bi nag ne Ibrahima bokk na ci jikko yi nga xam ne dana wéral gëm yàlla bokk na ci jikko yi nga xam ne dana ubbi wërsëgu doomu aadama bokk na ci jikko yi nga xam ne dana tax ay ñaan di nangu mooy sonn ci gan def ci li nga ci man yépp Ibrahima ak jabar ji nag nii la ñu sonnee ci gan gi sonn ci lool ana lan la ko yàlla fayee malaaka yi bégal ko ne ko di nga sonnee ci ngan gi nag da nga am doom ndaw si téye ay daldi dar ay noppam yuuxu ne alidu wa ana ajusun wa hada baali cheikhan kabir nan laay amee doom te man toboronko laa toboronko mooy màggatum jigéen sama jëkkër a ngi nii di màggat nga xam ne léegi romb na téeméeri at man maa ngi nii toll ci ay juróom-ñett fukki at gisatuma sax deret ñu ne danaa am doom xanaa loolu kay malakul mawti la dama nar a dee alidu wa ana ajuz wa hada baali cheikhun kabir malaaka yi ne ko ataajibina min amrillah ndax da ngay yéem mbirum yàlla eesa ngi nii amul baay te juddu na xawaa ngi nii amul yaay te juddu na aadamaa ngi nii amul ndey amul baay te juddu na kon ñaar ñun yore ak ndaw di sëy am doom sabab la waaye duhut na ñooy indi doom ji nag cause la ci rek doom juddu na te baay ñëwut doom juddu na te yaay amut doom ñëw na te yaay amul baay amut kon yàlla innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun moom mbiram bu bëggee amal dara da koy amal ci day wax na am rek mu am fuqaaw yi nag nekkoon loolu moo taxoon ñoom ñuy xarfaan ndax taawad naa wal xayru aadatan nee na baaxoo nañ te lu yiw lu baax baaxoo ko lu baax la maanaam waxtu woo xamee ne ñu ngi jàng Ibrahima fi mu ganale woon malaaka yi yaakaar ne nit lañ def na ci dayob gan dayob ngan nag mooy jox ko aw yàpp wu ñu wàjj foofu la mbiri yem te Ibrahima defoon na ko ki ñu doon jàngal ne kon nag tax na ba bu ñu fa yegsee ñoom dañu leen daan digal bu ñuy jàng ne bu boobaa ku ci nekk na nga def ci ngan gi ñeele daan nañ rey ñee wuti ay jën ñee togg ay ñam su ngoonee ñu indi ko fañ doon jàngee ñu amul lu ñu lekk ak ñeneen ñi yépp dal di ci lekk ñu xarfan ca seen soxla ya ñu ne amul kenn ki ñu doon jàngal moo ñu doon waxal amul kenn ku mas a def loolu ci bés bii ci waxtu wii ci saar wii ci béréb bii nga xarfa fekk da nga amul doom nga ñaan ca yàlla mu may la doom moom mi mayoon Ibrahima doom ci waxtu wii mu ne lu mooy loolu am na de fii ban ko fi tàmbalee di ko def amoon na génn góor gu dëkkoon fii yann ko yàlla yërëm mag la woon te amuloon doom mu ñëw ne sëriñ bi man de la ma man bariwut waaye may danaa ci arfaan aw ma doom ji xëy na sax ma ngi ci mbooloo mi toog léegi am na fi moom itam doom ji góor ga dee na waaye doom ji mu ngi fii moom itam nee na yàlla nangul na ko mu ñëw wax ñu ko kon loolu itam nekk na mu jarab loo xam ne def nañ ko loolu moo tax bu ñu fa tolloo ñuy laaj loolu moom la leen góor gi dana wax depuis démb loolu mooy Ibrahima ak ganam yi loolu la ko yàlla fayee loolu la nga jàng yax bi ne wa nabbihum yow yonent bi alayka salaatu wassalaam solo leen am day fi Ibrahima ci ganuk Ibrahima ga i daxaloo bu ñu duggee ali ci moom fa qaalu mu ne leen salaamun salaaman salaamu aleykum qaala mu ne innaa ñun dey wajuloo nañu jàq lañ minkum ci gan ñu bettee ñoo xam ne benn jeexiti dox nekku ci ñoom qaalu malaaka yi ne ko laa taw jël bul jàq innaa ñun nu bashiru ko dañ lay bégal si rek ne bi xulaamin da nga am gune alimin guñ xamal gune gu nar a nekk yonent mooy isxaaqa dañ faa jóge rek charata dal di ëmb doom ki ñu doon jàngal ne alif ga nekkoon ci isharata moom la ñu tàmbalee turu doom ja muy isxaaqa ñu dindi ko mu daal di am doom qaala mu wax ne abashartumuni ndax da ngeen may bégal man Ibrahima
ala an massani ànd ak laal na maal kibarug màggat fa bi ma tubashiruni lan ngeen may mën a bégalati man màggat naa mënatuma am doom de xaalu ñu ne ko basharnaaka bégal nañ la bil xaqi ci wax joo xam ne dëgg la ak doom joo xam ne dëgg la dañ koy yónni yónent lay doon fala takunanna ngal la bul nekk nag minal qaanitini ci way naago ya sa yaakaar ci yàlla bu mu tas mukk bu mu dog yaakaar ku ko teg ci yàlla du tas du dog suñu benn maamu daara nee na waxtu wala ni ne sama yaakaar tas na da nga koy wax ne ko tegoo ko woon ci yàlla yàlla kenn du teg ci moom yaakaar muy tas de xaala mu ne wa man yaqnut déet du naago déet di naago min rahmati rabbihi ci yërmandey boromam man ji na fi nga koy firee ila daaluuna lu may way réer ya de qaala wax ibrahima ne yéen malaaka yi fa maa xatbukum lan moo di seen mbir ayu al mursaluun yéen ñi yónni ngeen jóge fa yàlla qaaloo ñu ne ko innaa ñun ursilnaa yónneef nañu ilaa qawmin ñu jëm ci nit mujrimiina def kati bàkkaar lañ illaa aala lootan lu mooy ñi nga xam ne ñooy nitu loot yi ko gëmoon innaa ñun yàlla mun na jëm way musal lañ leen ajmaina mboole seen illa mraatoo lu mooy jabaram ja qadar naa dogal nañ ne innaa moom la min alxaabirina bokk na ci ñi nga xam ne ñooy des ca mbugal ma de wala maa jaa ba dikkee aala lootin nitu loot almursaloona ñu yónni ña qaala mu ne innakum yéen qawmun aw nit ngeen mun koroona ñu fakk ngeen qaalo mu ne bal lu fi nekk ji naaka dikkee nañ la bi maa kaanu lañ nekkoon yëpp turoona di ko sikk de yow loot sa nit ñi dañ yaakaaroon ne mbugal munta am jóge ci yàlla loolu lañu indi tey de waate naaka dikkee nañ bil xaq ci dëgg way naa ñun nag la saadiquna way dëggu lañ de fasri rañaanal bi alika sa ñooñ bi qitain aw daggin mi ne léegi ci guddi watbi toppal adbaarum seen gannaaw wala yaltafit bu geesu minkum ci yéen aadun kenn wam doo wéy leen haysu tumaruna fu fi dee fi digal leen de wa qadaynaa jeexal nañ ilay ci moom dalikal amr moom le mbir dogal nañ ko ba sottal jeexal nañ ko anna daabira haawulaay naka gannaaw yi ñile maqtuun lu ñu dagg la musbixiina mbiroom ñi di woy cuuyu suba teel danaa dagg seeni ndigg de wa jaa dikk na alul madinati waa dëkk ba mooy Sadum yastabshiruun ña ngay bég ci gan ñu góor ñi qaala wax yonent ba ne inna haawulaay nak ñi day fii samay gan lañ falaa tafdaxuuni bu leen gàccal ma wattaqulaa ragal yàlla wala taxzuuni bu leen toroxal ma qaalu ñu ne alam nan haka ndax tere wuñ la woon anil aalamiina ci bindéef yi de qaala mu ne haawulaay ñi banaati ñooy sama doomi góor in kuntum dem nekk ngeen faa'ilina di way def leen ko la amruka buur ne génnaa ci sa dund innahum nak ñoom la fi sakratihim ñu nga nekk ci seen mandiga ak seen ngëlamandiga yaa ma woon a ñuy déngi de faaxadum jàppaleen say atu xaacu ga mushriqiina ca mbirom ñu di way nekk ci wàllu penku fa jaal naa ñu mujjël aliha la féete woon kaw saafilaha mu féete suuf wa am tar naa ñu tawaalim ci ñoom xijaaratan ay xeer min sijjiin yoo xam ne mu ngi bàyyi ko ci suuf inna bi daalika ji nekk li ci loolu laayatin kaw téef lil mutawassimin ñeel ñëpp ñi nga xam ne dañu waaru ñëpp ñi nga xam ne mutawassimin mooy mutafakkiroon wala naziran wala mu'tabirin mooy ñëpp ñi nga xam ne dañu waaru di xalam ci loolu de way naa naka foofale la bi sabilin ma nga ci yoonu muqimin wu daa ji sax bu fekkee da ngaa jógee Makka fooy tukki ci réewi arab yi ci yoon wa fala Sadum nekkoon balaa nga àgg Jordanie ci capital ba daa ko romb de mooy innahaa la bi sabilin muqim inna bi daalika nakaa ji nekk li ci loolu laayatin kawtee lil mu'miniina ñeel way gëm yàlla de bàyyi na kooku ñëw na ci Shuaybu mu ne wa in kaana naka nekkoon na kooku nettali woon na ko asaabul aykati waa gol ba la zaalimiina di way tooñ fantaqamnaa ñu fayu minhum ci ñoom wa innahumaa naka ñoom ñaar la bi imaamin aykatu mooy nitu Shuaybu ya ña nga nekk ci yoon mu bi wu daa ji bir wala qad kadaba weddi woon na ashaabul xijari waa samuuda almursalin ñu yónni ña waatinaam jox nañ leen ayatina suñuy kawteef imrul qaysi ne nañ ci xeet woowu la bokkoon samuuda fa kaano nekkoon nañ anha walis ko mu'aridina di way duddu de wa kaano nekkoon nañ yéen xitoona di yett minal jibaali ci doji bu yootan ay néeg aminina ñi di way am kóolute faaxadum jàppaleen sayatu xaacu ga musbixiina ñu di way cuuyu fa maa aghnaa jëriñoon an mu ci ñoom maa kaano la ñu nekkoon yëg si boona di fàggu ko de wa maa xalaq naa binduñ samawaati asamaan wala ard ak suuf wa maa baynahumaa li ci seen diggante ilaa bil xaq lu mooy ci dëgg wa inna saata naka bis penc la aatiyatunaa ji dikk la fasfax jëlaleel asafa jëlale aljamil guddaa ji rafet nga fàtte ko inna rabbaka naka sa borom huwa moom alxalaaqu mooy bindaakoon bi alalimu bu daa ji xam de wala qad aataynaaka jox nañ la yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam saban juróom-ñaar min al masani sabul masani am na ay prix yu bari
am na ñu ne mooy juróom-ñaari saar yu gudd yi maanaa boo jëree suratul baqara jël suratu ali imran nga jël suratu nisa nga jël suratu almaida ba ngay ñëw laaraf juróom-ñaari saar yu gudd yooyu am na ñu ne mooy sabul masani am na ñeneen ñu wax ne déedéet sabul masani kay moo di fatihatul kitab ñu ne lu tax mu nekk sabul masani ñu ne ndax mooy juróom-ñaari aaya yoo xam ne tey julli gu ne dañ ko cay baamu loolu moo tax ñu tuddee ko sabul masani te loolu kon moo gën a wér nekk sabul masani mooy fatihatul kitab te mu ne saar la woo xam ne ak ñaan la diggante jaam bi rek la ak boromam moo tax nga dégg ñaan ki di naan mu ko jàngal fatiha dong ak ñaan la dañ cey ñaanu nag ci àddina dara bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin yàlla nga sant rahmani rahim yàlla nga tagg maliki yawmi diin yàlla nga jox gëddam iyyaka na'budu dangaa dellu ci yàlla ak shari'am di ko jaamu wa iyyaka nasta'in dangaa dellu ci xaqiqa ak soufisme def yàlla mu nekk kenn nga jox ko ak gëddam léegi nag loolu yëpp yàllaa ko moom yàlla nekkoon nag séddale naa ko ak sama jaam bi léegi maa ngi koy déglu lu mu ma ñaan rek ma may ko waaye ñaanu ko àddina daf ne ihdina siratal mustaqim yal na nga jubal ñu yoon woo xam ne mu ne coow wala siratal ladina anamta alayhim gayril maghdubi alayhim wala dalin ak ñaan la waaye du ñaan goo xam ne dañ cay ñaan dara ci àddina lépp am njub la ak hidaaya yàlla bam ñaan loo yonent bi hidaaya la ko ñaan mu ne ko ihdina siratal mustaqim yàlla benn yoon la wax yonent bi ne ñaan ma nangam waaye loola du àddina xam-xam la ko wax waqul rabbi zidni ilman waaye waxu ko mukk zidni maalan aw xayaatan aw jaahan aw mulkan ila axiri waaye zidni ilman ndax nit ki bu xamee ragal yàlla innama yaxsha allahu min ibadi ulama ñii xam ñi yàlla bi mu tuddee boppam tudde malaaka ñoom la ñetteelee shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa almalaikatu wa ulul ilm kon loola mooy li am njëriñ moo tax mu la wax ne ko ñaan ko yàlla ne ko jox naa la saban juróom-ñaar min almasani ci ñaareel ñu ne mooy fatiha wal qur'ana jox naa la alquran al azim ñu ne lu tax nag mu wax loolu xanaa kon fatiha dafa bokkul ci alquran kay da ko cee setti da ko jox ngëneel loo xam ne xaasa la comme ni mu wax ne tanazulul malaikatu war ruuxu malaaka yi danañu wàcca ak jibril ci malaaka yi la bokk waaye xususiya bi mu ko jox moo tax mu tudd ko moom kenn laata mu danna bul tàllal say gët sa ñaari gët ilaa maa jëm ci loo xam ne mataana xéewal nañ bi ci aswaajin ay xeet minu ci moom bu lépp lu ma jox nit ci ay xeeti xéewal bul jël sa bët rek xool ko nit bu ko yàlla mayee ngay xool lam ko may di ko xool da nga koy ñee boo ko ñëwee bu yàggee da nga koy añaane boo ko añaanee dal ngay bokkaale dal ngay am bakkaar ndax ku añaan moom du nekk ab sang te ku añaan ku bokkaale la ndax koo fekk mu añaan daf ne yàlla warut a jox kii lii lu tax mu jox ko nga ngéeju mu ñàkk ko doon te doo ca jot kon teg nga yàlla toor ne waru koo jox kon yàlla dafa juum loolu moo di kañaan loolu nag mu ngi jógee ci nga xool xéewal gu yàlla xéewal nit nga di ko xool ba ñee ko boo ko ñëwee la cay topp mooy nga añaanee ko moo tax mu ne la te mu dënn bul tàllal ay nay ko sa ñaari gët ilaa maa jëm ci loo xam ne mataanaa xéewal nañ ko bii ci ñoom aswaajan ay xeeti xéewal minum ci ñoom wala tahzan bul jàqit alayhim ci ñoom lépp loo ñàkkit bu ci tiit bàyyil mu dem yàllaa ko yóbbu wax fit na nga suufel janaaka say wagg lil mu'minina ñeel julit ñi bu réelu ci seen kaw de waqul waxal ne ini man ana man annadiru maa ji waare ja almubinu ku daa ji bir kama anzalna naka ñu wàcce alal muqtasimina ci ñi nga xam ne ñoo séddale alquran def ko ay cëri cër benn ñu ne njabar la ñenn ñu ne wéy la ñenn ñu ne ak mbuxaaba la kon nag mooy ñi nga xam ne jaalul qur'ana iddin lazina ñi nga xam ne jaaloo def nañ alquran iddin mu di lu ñu teqalee gannaaw bi ñu ko teqalee def ko ay yoon
iqtasamul quran gannaaw bu ñu ko defee iqtisaam nag def nañ ko lu ñu teqale ñi ne kahaana la ñi ne sexru la ñi ne kasbu la ñi ne iftiraawu la looloy jaaloo def na alquran iddiina mu di ay nar yoo xam ne dañ koo teqale wala iddiina lu ñu teqale de fa wa rabbika géej naa ci sa borom la nasalahum danañu laaj leen ajmaina mboole seen amma kaanoo ci lépp lu ñu nekkoon yaamaloon di def ko de fasda leeralal xaral xottil na leer nañ ña bi maa tu'muru ci la def na digal la ko waarid dëddul anil mushrikina ci ñi bokkaale innaa ñun yàlla ka fay naaka ñoo la fegal almustaziin ñi lay yëjji duñ la mënal dara lésina ñi nga xam ne yecaloon danañu def maa laay ànd ak yàlla ilahan yàlla aaxara jeneen fa sawfa yaalamuuna xal si nañoo xam de wala qad naalamu xam nañ ne annaka yow yaddiqu dana xat sadruka sa dënn mooy xol bi bi maa yaquluuna ci la dinañu wax ko de fa sabbix na nga sabbal te sellal bi am di rabbika cant ak sa borom wa kun nekkal mina saajidina ca way julliye de waabud jaamul rabbaka sa borom xataa yaatika bay dikkal la al yaqin loolu nga xam ne moo di dee mooy yaqin dee rek mooy dëgg te mooy yaqin nit loo nekk lu mu am solo bu dee jotee nga bàyyi ko fa dem dee ku dee ku nekk yaa ngi yore projet yoo xam ne ak gut ak simb yoo xam ne matul waaye ndax dee mooy dëgg bu jotee moom booy buur ba fa nguur ga dem dee booy baadolo bay fa baadolo ga dem dee soo xamee ba fa xam-xam ba dem dee soo réeree da nga fa ba réer ga kon dee mooy yaqiin moo tax mu ne jaamul sa borom ba yaqiin dikkal la de sooratu naxli saaru yëmba moom itam màkka la wàccee danañ ko tuddee sooratu niam muy saaru xéewal yi waa Quraysh dañu ñëwoon ne dekki amut àllaaxira amut ku dee rekk jeex na Nadr ibnul Xaaris daldi ne yàlla in kaana hada huwa alxaqu min indika famtir alayna xijaaratan min alsama yàlla lii Muhammad di wax ci dee ak dekki fekkee mooy dëgg booye ba nga wàcce ci ñun ay xeer léegi ñu alku dee rek tax na ba loolu Muawiya ibn Abi Sufyaan ba mu nekkee saxaabi dafa recevoir waa Makk waa Yemen mu ne leen fu ngeen jógee Yemen mu ne waaw mu ne yéen a dof seen maam yi ñoo dof mu ne ko waaw lu suñ maam yi defoon mu ne seen maam yi sàggan gi ñu sàggan ba péncam sabay tas ci seen kaw saylul arami dal ci seen kaw ba yàlla wuutal leen seen ñaari tool yu baax ya ay tool yoo xam ne nguy sa gar la ak dem bukki seen maam yi kay ñoo dof waa ji ne ko buur ndax sañ naa cee tontu mu ne tontu loo ci mën a tontu mu ne man ak yow kan la ci maamam waxoon ne allahuma in kaana hada huwa alxaqu min indika famtir alayna xijaarati min alsama Muawiya dal di ree ne kooku de sama maam la Nadr ibnul Xaaris wax nga dëgg de loolu de sama maam a ko waxoon mu ne kon sama maam a gën a def sun maam de buur ne ata dikk na ba sottal amrullaahi mbiram yàlla yéen yéefar yi yàkkamti mbugal mi yàkkamtiwu leen ko ndax da leen a neex waaye ngeen a gëmul ne dana am ata dikk na amrullaahi mbiram yàlla bi siixatil maadi yàlla nga ko conjugué ci temps bu passé loolu li muy tekki mooy lépp lu nar a ñëw agsi na ba sottal moo tax waxu ne yaati amrullaahi daf ne ata dikk na amrullaahi mbiram yàlla falaa tastaajiluhu bu leen ko yàkkamti subhaanahu sell ñeel na yàlla wa taala jomb na amma yushrikuuna ci liñ koy sàkkal morom yunazilu dina wàccee almalaikatu malaaka yi bi ruuxi ak jibril wala ñu ne bi ruuxi ak waxyu moo di alquran bi ruuxi ak waxyu min amrihi ca ndigalam ala man yashaaw ci ko soob min ibaadi yi ci jaamam ye ananziro mu ne waar leen ne annahu luy mbir laa ilaa dit benn buur ila ana lu may man yàlla fattaquni ragal leen ma xalaqa bind na mu asamawaati asamaan wala ard ak suuf bila aq ci dëgg taala jomb na amaa yushrikoon liñ koy sàkkal ciy bokkaale xalaqa bind na mu al insaana nit min nutfatin ci toqante fa iza huwa ci betteel xasimun mu nekk di xulowaakoon mu binun ku daa jibir ji xuloo wala na ama jurub kër gi xalaqa bind na ko lakum ñeel leen fiyaa nekk na ci dif
ak tàng mooy wala njaara nga ca de loolu mooy kawari juru kër gi wala leen bi ci xar yi dañ koy ràbb di ko sol mu leen di tàngal ci waxtu wu ñu liwee looloy dif un wa manafi ak njëriñang ca wa min ha juru kër gi it taakuloon ngeen di lekk wala kum ñeel na leen fi juru kër gi jamalun ab taar xiina turixuun waxtu wi nga xam ne da ngeen di gont ca ngoon wa xiina tasraxuun ak waxtu wi nga xam ne da ngeen di xëy ci suba yépp ci juru kër ngeen di war wa taxmilu mooy yenu asqaalakum seen yu diis yi ila baladin ngeen yóbbu ko ci dëkk boo xam ne lam takoonu nekku leen woon baalixihi dafay mën a joti ila bi shiqil anfusi lu mooy ci tisug bakkan bu fekkoon bay ak daaba yi amuñ fu ngeen sëf ko du ngeen ko mën de inna rabbaka naka sa borom la raufun aji ñëwete la rey mun aji yëram la wal xayla fas yile wal bixaala ak baxla yi wal xamira ak mbaam sëf yi li tarkabuha dañ ko wàccee ndax ngeen war ko wa zinatan ak ngeen taarlu ca wa yaxluq dina bind yàlla maa la taalamun lu ngeen xamut de wa alalaay ci yàlla wa qasdu sabil la yoon wi nga xam ne moo jub de wa min ha nekk na ci nag yaayru naa ji jeng joo xam ne jubut de walaw shaa bu sooban yàlla la adaaku mu jubaleen ajmaina mboole seen imaamu Malik ngéeram du ñu lekk fas du ñu lekk baax la dañoo wax ne dañ ko sib ñoom it àggut ci xaraam ngéeru Malik fas ak baax la sib nañu ak lekkam ngéerum Shafii dara nekku ca lu dagana lekk la ndax yàlla moo ko daganal Malik lu mu layee daf na yàlla daf ne li tarkabuha ngir ngeen war ko la kon war la kenn waru koo lekk Shafii ne aha kay wa zinatan bu fekkoon ne daf koo def xaal li tarkabuha zinatan xaala kawnihi zinatan kon war rek taarlu la waaye def ne li tarkabuha wa zinatan war gi dara la ngeen taarloo ko it dara la Shafii ne na ku xiif du rafet bu ñuy tànn ku gën a rafet ci nit ñi duñ tànn ki xiif kon nag lekk gi mooy indi taaru yaram bi kon dañ koy lekk moo tax ngeeram Shafii yi kenn sibu ko ngeeram Malik kenn ci ñëpp ñoom sib nañ ko ñoom ñëpp mbaam nag moom dafa xaraam ndax xadis dafa wàcc gannaaw gi géndee ko ca keroog xareb Xaybar la xadis wàcc daldi yonent bi wax ne yàlla xaraamal na li ko daleet bésab tey bii nikaahul mutaatti wa aklu laxmil xumuuril insiyati yàlla xaraamal na lekk mbaam sëf ak sëyub yobbal waaye fas ak baax la kenn boolewu ko ci moo tax dagan naa lekk de booye boo nga dellu ci kitaabul ummu li Shafii wa huwa yàlla lazi mooy buur bi nga xam ne ansa la wàccee na loolu xéewalu yàlla la ci ñun mina samaay ci asamaan maa ndox lakum ñeel leen minu ci ndox ma sharabun ak naana nga ca wa minhu ca ndox mi it ca lay saxee shajarun am ngajje moo di garab fii ci moom te simoon a ngeen di sàmm seen ak jur moom ñax mi yun bitu yàlla mooy saxal lakum ñeel leen bii ci ndox mi zara mbay ma wa zeytoon ak olive wa naxiila ak tàndarma ya wala anaab ak raisin ya wa min kulli tamaraati ak bépp meññet ina bi dalika ji nekk la ci loolu laayatin kawtéef li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yatafakkaroon danañu xalaat de wa saxara yàlla moo tàggat lakum ñeel leen layla guddi wa naar ak bëccëg wa shams ak jant wal qamar ak weer wa nujoom ak bidiw musaxaraat lépp luñ tàggat la bi amri yi ci ndigalal yàlla ak kattanam inna bi dalika ji nekk la ci loolu laayatin kawtéef li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaqilun dañu am xel de wa ma zaraa ak inna bi dalika ji nekk la ci loolu laayatin kawtéef li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaqiluna danañu am xel wa ma zaraa ak la bind na ko lakum ñeel leen min al ardi fil ardi ci suuf si muxtalifan aji wuute la alwaanu ay melokaanam inna bi dalika aji nekk la ci loolu laayatin kawtéef li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yadakkaroon danañu waaru de wa huwa yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne saxara tàggat na albaxra géej li taakuloo ngir ngeen lekk minu ñoom laxman yàpp tariyan wu daa ji tooy wa tastaxriju ngeen génnee minhu ci géej liyatan takkaay talbasuunaha boog da ngeen woddoo ko wa tara da nga gis alfulk gaal mooy yaquut ak marjaan ak luulu ci géej lay génne mawaaxira gaal yaa ngi nekk di way xotti fii ca ndox ma wali tabtaxu ci ngeen di war nag bay sàkku ji min fadli ci ngëneelam wala lakum boo yéen tashkuroon ngeen sant yàlla de wa alqaa sanina fil ardi ci suuf rawaase ay kenu antami da bañ mu jénga bi ku mag yéen waan xaaran ak yolde wa subulan ak yoon laalakum boo yéen taata doona ngeen jubde wa alaamatin ak mandarga yàlla def na fi itam ay mandarga moo ci doj yi
ngeen di xammi fi ngeen di jaar wa bi nañ mi ak ci biddiw mii hum ñoom tukkikat yeeg doxkat yeeg ñi ci géej gi yaata doona ñu ngi jubee ci géej moo leen di teree réer de bay na loolu mu ngi lay wan ne kii mooy yàlla moo bind ku dul yàlla nag woon ma lim bind moo tax mu ne afa man yaxluqu ndax ki dina bind kii bind kaman laa ma ngi toll ma ngi mel ni ki nga xam ne laa yaxluqu du bind afala tadakkaruuna xanaa du ngeen waaru wa in ta'uddu su ngeen limoon ni'matallahi xéwal yàlla laa tusuha du ngeen ko mën a takk inna laa nag yàlla la gafurun aji bale la mu rey mën aji yëram la de wallaahu yàlla yaalamu dana xam maa tusiruuna li ngeen nëbb wa maa tu'linuuna ak li ngeen di feeñal wala si ne ñi nga xam ne yad'uuna da ngeen jaamu leen min dooni laa tudduñu yàlla laa yaxluquuna du ñu bind shay'an tos wahum ñoom yaxluquuna def na bind leen amwaatun ñu dee lañ xayru ahyaayin duñu ñu dund de wa maa yash'uruuna te yëguñu ayaana duñu xam sax ayaana yub'asuun kañ defi dekkal leen ilaahukum seen yàlla ilaahun yàlla la waahidun benn la fa la si ne ñi nga xam ne laa yu'minuuna gëmuñu bil aaxirati ci àllaaxira quluubum seen xol yi munkiratun aji weddi la mu loolu waxum ñoom mustakbiruna way réeru lañu laa jarama dëgg ana laa yàlla kay yàlla mu dana xam maa yusruuna la da ngeen nëbb ko wa maa yu'linuun ak la da ngeen feeñal ko innahu luy mbir laa yuhibbu yàlla day du fay al mustakbirin ñi nga xam ne ñooy réeréelu de ñan ñooy ñi réeréelu alquran ne mooy ñi nga xam ne wa ida qiila ndem waxeef na lawum ñeel leen maza anzala lan la wàccee rabbukum seen borom xaaloo ñu ne dara xanaa asaturul awalina feni maam yi jëkk yi li yaxmilu wax nañ ko ngir ñu yenu awsaarum seen bakkaar yi kaamilatin muy aji mat yowm alqiyama bés penc wa min awsaari lazina danañu yenu bakkaar yi ñi nga xam ne yuddiloonu ñoo leen réeral bi xeyri ilmin ci loolu xam-xam de ala dëgg saa bon na maa yasiruuna la ñuy def ci bakkaar de xad makkaroo fexe na faxat makkara fexe na lazina ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon fexe woon nañ ay fexe pour yàq diine ji ak yàqal yonente bi faatallaahu dikkee yàlla bunyaanum seen tabax bañ tabaxoon maanaam lañ tabaxoon bëggoon ko weddee yàlla moo damma tabax ga minal qawaidi ca kenu ba fa xararot alim ci ñoom sax fu téeg ma terrasse ba daanu ci seen kaw min fawqihim seen kaw waataahum dikka leen alaazab mbugal ma min haysu laa yash'uruuna fu ñu yëguddee su ma yowmal qiyaama loolu lépp àddina la mooy ñu toroxal leen su ma yowmal qiyaamate nag yuxzihim dana toroxal leen yàlla wa yaqulu mu wax naan ayna shurakaay ana sama bokkaale ya la si ne yi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tushaquuna daan wuute fii mag ñoom qaala wax na la si ne ñi nga xam ne wootoo joxew na leen aleel ma xam-xam inal xisya naka toroxtaane al yawma tey wa su'a ak lu bon la alal kaafiriin nekk na ci way weddi yede la si ne ñi nga xam ne tatawaffaahum dana faat leen al malaikatu malaaka yi zaalimi anfusihim ñi di way tooñ seen bopp faal xaw ñu sanni salaman madooga mooy jàmmooja ne yàlla ñun kat maa ko na nekku ñoon ci àddina dana amalu di jëf min sooyin ci lu bon bala aha kay doon ngeen def lu bon inna laa te yàlla moom alimun ku xam la bi maa kuntum lépp lu ngeen nekkoon te amaloona di def ko de fadxuloo dugg leen abwaaba jahannam bunti safara xaalidina ñi di way beelu fiyaa fafale fa bi sa bon na masol mutakabbirina soxwaay ñi nga xam ne ñoo doon réyréylu de waqiila waxeef ñan ñooy muttaquun nag ak ñu ragal yàlla ñi mu ne waqiila waxeef li la si ne ñel ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ maada ansala lan la wàccee rabbukum seen borom xaaloo ñu ne xayran aw yiw de li la si na ñeel ñi nga xam ne asanoo rafetal nañ fi hadi dunya ñeel na leen ci àddina bii xasanat njëkk wala daarul axira kër ak alaxira gi xayrun moo gën wala neema baax na daarul muttaqin kër ak ñi ragal yàlla janaatu adnin aljana adna la yadxulunaha dañ fay dugg tajri di daw min taatiha ci suufam alanhaaru yoli yéenta lawum ñeel na leen fiyaa foofale maa yashaawuna lu leen neex kadalika naka noonu ijzi laaw lay fal yaa fay yàlla almuttaqina wa ragal ñi yàlla ña la si ne ñi nga xam ne tatawaffaahum dana faat leen almalaikatu malaaka ya tayibiin ñi di way teey yaquluuna ñi nga naan salaamun jàmm aleykum na nekk ci yéen udxuloo duggaleen aljanata aljanna bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon taamaloon di def ko de lan mooy mujj kéefar nag buur ne lan lañ fii xaar hal yanzuruuna ndax dañuy xaar illaa an taatiyahum xanaa lu may ba dikkal leen almalaikatu malaaka yi ak mbugal aw yaatiya wala dikaamu rabbika mbiram sa borom ci mbugal kadalika naka noonu faala la defe woon ci weddi la si ne ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon wa ma dalamuhum tooñu leen laaw yàlla bu leen buggalee walakin waaye kaanu nekk na ñoom yadlimoon na ñooy tooñaan fu som seen bopp de fa asaabahum jot leen sayyaatuma way ñaawi li nga xam ne amiloo jëf nañ ko wa xaqa wàcc na biim ci ñoom maa kaanoo la ñu nekkoon yastahzi'uuna di jiko bii ci moom de wa qaala wax na la si ne ñi nga xam ne ashrakoo ñoo bokkaale indi nañ weneen lay woo xam ne wu doyadi la ne lii yàllaa ñu ko teg rek bu ñu ko yàlla tegutoon duñ ko def de moo tax ñu ne law shaa Allah bu sooban yàlla ma abadna duñu jaamu min dooni lu yàlla min shay'in dara nahnu ñun wala abauna
du caageen suñu bàyyi wala xaram naa duñu xaraamal min dooni lu du yàlla min cheyin dara kadalika naka noonu faala la defee la si ne ñi nga xam ne min qablim ñoo leen jiitu faala ala rasuli ndax war na yónente yi ilal balaax lu muy jettaleel mu bi nu guddaa ji bir wala qad baasnaa yónne nañ fii kulli ummatin bépp xeet rasulan yónente an abudullah ma nga naa leen jaamu leen yàlla waccani boo te leen taaxuuta cheytaane wala iblis wala réer fa minum nekk na ci ñoom man adallahu ku jubal na ko yàlla wa minum nekk na ci ñoom man xaqat ku ay naa lii cam dalalatu réer gi fa siroo dox leen filaadi ci suuf si fanduroo seet leen kayfa kaana naka la nekkee aqibatul mukaddibin mu jeg way nar yi in taaris ndim xër ga ala daawoon ci jubal leen fa inna laa naka yàlla la yaa di jubal man yudillu ka dana mu réer de wa maa lahum de di ñeleen min naasirina ku leen di tere walis mbugalam yàlla wa aqsamu géñ nañu billaahi ci yàlla ñoom yëfër ya jaada imaanihim seen dëgg-dëgg géñ na laa yabaasu du dekkal laahu yàlla man yamuutu ko dana dee bala aha kay waadan de la xaqan dëgg la aali war yàlla walakin waaye aktar naas gën jaabari ci nit ñi laa ya'lamuuna xamuñu li yubayyina ngir mu biral lahum ñeel leen la si la nga xam ne yaxtalifoon danañu wute fii ci loolu wala ya'lama ak xam la si ne ñi nga xam kafaro weddi nañ ne annahum ñoom kaanu nekk nañ kaadibina di way nar de innama qawluna naka sun wax ñun yàlla li shay'in ci dara iza aradnaahu buñ ko nammee an naqula dañuy wax lawoo ci mbir ma ne ku nekkal rek fa yakunu mu dal di nekk noonu la yàlla di dogalee de lan mooy payag ñi gëm yàlla ak lan mooy payag ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla buur ne wala dina ñi nga xam ne haajaru gàddaay nañ fillaahi ci yoonu yàlla min baadi ma dulimu gannaaw bu ñu leen tooñee ñooña lanu ba wi annahum danañu wàccee leen fi duniyaa ci àddina danañu waajalal leen danañu parel leen fi duniyaa xasanatan njëkk wala ajrul axirati yoolu alaxira akbaru moo gën a màgg law kaanu yaalamuuna buñ ko xamoon la dina ñi nga xam ne sabaroo muñ nañ wa yatawakkaluun te ñuy sukkandiku ala rabbihim seen borom de wa ma arsalna mosuñoo yónni min qablika lu la jiitu illaa rijaalan lu mooy ay góor nuuxi ñu wax yu ilayhim jëm ci ñoom fasaloo laaj leen ala dikri ñi nga xam ne ñoo xamoon téere yi waa alquran bu ngeen laajee ñi wàccoon ci ñoom tawrat te leen jil nañ wax loolu de in kuntum dem nekk ngeen taalamuuna di xam ko bil bayyinaati ci lu wóor wa zuburi ak téere yi wa anzalnaa wàcce nañ ilayka jëm ci dikra alquran li tubayyina ngir nga biral li naa si ñeel nit ñi maa nuzila la wàcceef na ko ilayhim jëm ci ñoom wala alum ndax ñoom yatafakkaroon nañu xalaat de afa amina ndax wóolu na la si ne ñi nga xam ne makru fexe nañ sa yaatu yu bon ya an yaxsifa di nuur allaahu yàlla biim ci ñoom al arda suuf aw yaatihum wala dikkal leen al azaabu mbugal ma min haysu laa yash'uruuna fu ñu yëguddee aw yaaxudum wala jàppaleen fii taqallubihim seen walbatiku ga fa maa hum den ñoom bi mu'jizina ñi di way raw yàlla de aw yaaxudum wala wóolu nañ jàppaleen rek yàlla ala taxawufin ànd ak mu tiital leen ba ragal leen fa inna rabbakum naka seen borom raufun aji ñëwete la rahim aji yaram la awalam yaraw ndax xamuñu ndax duñu xool ba xam ilaa maa jëm ci loo xam ne xalaqa bind na ko laaw yàlla min shay'in ci xeetu dara lépp lu yàlla bind xool leen ko dafa am keppaar am ker boo bañee julil yàlla sa keppaar gi nangu na moom mu ngi tëdd ci suuf si yeta fayyaw dana keppaaru dana jeng dilaalu keppaaram anil yamini ci ndeyjoor wa shamaili ak ci càmmoñ lu tax loolu mu ne sujjadan ngir sujjoote lillaahi ñeel yàlla wahum te ñoom daaxiruuna way toroon lañ walillaahi ñeel na yàlla walillaahi ngir yàlla moom mu yasjudu lay sujjoot maa fi samawaati lépp lu nekk ci asamaan yàlla lay sujjootal wa maa fi l ardi ak lépp lu nekk ci suuf si yàlla lay sujjootal de min dabbatin lépp luy dox ci suuf wal malaayikatu malaaka yëpp yàlla la ñuy julil wahum ñoom laa yastakbiruuna duñu rëy rëylu yaxaafuuna ñu ngi ragal rabbahum seen borom min fawqihim seen kaw wa yafaluuna dinañu def de maa yumaruuna la dee fi digaleen ko de allahu akbar mu dellu si ci mushrikoona yi seen pas-pas yu yàqu yi mu ne wa qaala wax na laahu yàlla laa tattaxidu bu leen jàpp ilaahayni yaari yàlla yi te ñuy ñaar innama huwa naka yàlla ilaahun yàlla la waaxidun jenn la fay yaaya man yàlla daal fara boo ni ragal leen ma wala wa ñeel na ko maa fi samaawaati li ci asamaan wala ardeg suuf wala wa ñeel na ko diine moo di topp waasiban joo xam ne aji saxlamu aji dëgër la
afa tattaquuna moo ndax da ngeen di ragal xayra laay ku mooy yàlla wa ma bikum lu nekk ci yéen min nicmatin ci xéewal fa min allaay jógee na ci yàlla su ma isa massakum bu leen laalee durru ay lor wala xiif wala ñàkk fa tëj aroona yéen ñëpp da ngeen di dengoo ilay jëm ci yàlla dengoo mooy dajee ñi bokk kaddu di yuuxu loolu mooy dengoo su ma isa kashafa bu uññee addurra lor ankum ci yéen isa ci betteel fariqun